vote boobu la fay tukkee mu nekk loo xam ne dina méngoo ak li askanu Sénégal bëggal boppam, li askanu Sénégal tànn ci njiit bi mu bëgg ëllëg si biir mu jiite ko. F24 mi ngi taxaw temm bañ bu nu wotee ba pare benn jafe-jafe bañ fay am, benn yëngu-yëngu bañ fay am. bu fekkee ni nan lañ faa voté ñun F24 jàpp nañu ni que kooku bureau fictif la, maanaam bureau tappale la, te kooku duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg. bureau boo xam ne leerul te mënuñu cee teg bët ba xam ni fii lañ ko nar a defee, bureau boobu duñu nangu ni ay résultat am dina bokk ci compte bi. F24 mi ngi woo askanu Sénégal ñi nekk ci biir réew ak ci bitim réew, mu ngi leen di woo ñu jëli seen carte électeur. fi mu nekk nii genn wàllu carte yi presque kenn jëliwu leen. nit ñi nga xam ne dañoo bind woon bind bu bees, nit ñi nga xam ne dañoo soppi woon seen bërëbu voté, nit ñi nga xam ne dañoo amoon ay yéene bañ a voté ñëwaat ne léegi dañoo bëgg voté, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jëli seen carte électeur. impôt yi ak taxe yi loolu présidence de la république mu ngi ko xayma ci 13 milliards. redevance yi nag ñoo gën a takku, ñu ngi toll ci 25 milliards. parce que ku wax élection wax matériel électoral. donc matériel électoral boobu nag li ma ci mën a wax mooy fi may waxee ak yow 46 départements yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir réew département bu ne jot na sa matériel électoral. boo demee également ci diaspora bi ñooñu également seen matériel électoral de donc fi may waxee ak yow matériel bi lépp yi nga xam ne moo war a mun a tax élection bi jaar yoon mun a tax nit ñi mën a wote le 24 mars 2024 matériel boobu yëpp dem na ci bureau dem na ci fi mu war a dem te foog naa ne bu ñu yeggee ba dimanche incha allah. donc élection yi dinañ ko mën a dëgg, donc du doon problème mu matériel. donc ñun li ñu waroon ci matériel bi lépp yóbbu nañ ko te yëpp yemb na pour organisation bu baax pour élection yi. Oui, dorénavant, je vais prendre l'ensemble des bulletins de vote. Avant 2017, avant les élections législatives de 2017, l'électeur était tenu de prendre l'ensemble des bulletins avant d'aller à l'isoloir et procéder au vote. Mais en 2017, il y avait 87 listes et une simulation avait montré que ça allait être long. Une simulation que l'ONG 3D avait à faire. Et finalement, on a modifié le code depuis 2017 pour que, dorénavant, l'électeur, quand il arrive dans les bureaux de vote, il prend au moins 5 bulletins pour aller dans l'isoloir et voter. Il peut prendre plus de 5, mais dorénavant, il ne lui est plus fait obligation de prendre l'ensemble des bulletins. C'est l'article L78 du Code électoral qui règle maintenant ce problème. Avant, l'électeur était tenu de prendre l'ensemble des bulletins. Si les bulletins étaient au nombre de 20, de 15, il était tenu de prendre tous les bulletins et d'aller dans l'isoloir avant de voter. Aujourd'hui, il n'est plus fait obligation à l'électeur de prendre l'ensemble des bulletins, mais de prendre au moins 5 bulletins et aller dans l'isoloir. Parce que qu'est-ce qui est recherché à travers cela? C'est de préserver le secret du vote. Donc si le lecteur prend 5 bulletins au moins, le secret du vote est préservé. jàmmu Casamance bi ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan parce que nag nation la ñu am su fekkoon nation bi dëgërul ba léegi Sénégal tas na mais li fi am ñun ñëpp xam na ci li mu demee li mu jóge nation la ak révolte li xew Casamance il faut que ñu éviter ko d'abord mu am feneen loolu la ñuy ñaan mais régler problème mu Casamance dama wax ni man bala moo doon woon problème politique nañu fexe ba waa Casamance gis seen bopp comme des Sénégalais yu bokk Sénégal yu ci kenn boolewu leen dañoo bokk di am di mel di def di doon li ñëpp di doon su loolu boobooy bi jiitu bi ci des nag ñu développé dëkk bi fii dafa yomb liggéey yàlla may na leen lu ne c'est presque un scandale géologique la Casamance tellement yàlla may na ko ndox ak lu ne et pourtant nit ñi sonn ce n'est pas normal et c'est des choses comme ça qu'il faut régler soo ko paree nga soog a xool solution politique ou institutionnelle est-ce que loolu solution la sax mais comme que da ngay xalaat rek da ngay xalaat sa xel day dem mënul wax lii laay def lii laa dul def mais ñii dañu pensé woon une décentralisation xalaatoon leneen leen
En tout cas, il faudra trouver des réponses économiques et sociales et peut-être une réponse politique et institutionnelle. président de la république Macky Sall daa dinay amal ab audience ak jëwriñu ëtt taskatu xibaar yi niki démb ca palais de la république ñu tënkoon ko rek ci ay poñ yi nga xamante ne président de la république digoon na ko ñii di waay presse bi ci conseil présidentiel ngir rek sukkali koomu réew mi loolee nag ñu ngi ko amaloon ca 2021 bi nga xamante ne Covid 19 bi nekkoon na fi crise u mbas moomulee laalu na li nga xamante ne moom mooy environnement presse bi ca loolee sax la président de la république baaloon leen li nga xamante ne moom mooy taxe ak impôt yi nga xamante ne waroon nañ koo fay ca décembre 2021 ñoom ñi lee entreprise yi taskatu xibaar yi nag ñoo ngi xamle ni président de la république jëloon na ab dogal waaye tënkuñu ko woon ci bataaxal ca noone président de la république yeesalaat na li nga xamante ne moom mooy diggé yi nga xamante ne diggoon na ko ñii di presse bi baal leen na lépp li nga xamante ne amee woon nañ ko ci impôt ak ay taxe boor boobule moo ngi toll woon ci 40 millions ci suñu koppar loolee yëpp nag président de la république daal di na koy jéggal ñi nga xam ni ñooy presse bi beneen poñ bu laale woon ca waxtaan boobee ci diggante président de la république ak ñi di chef d'entreprise yi wàññi fay bi nga xamante ne ñu ngi ko doon fay ca TNT bi président nag teggi na leen loolu jëlee ko ci li nga xamante ne moom mooy 1 million ci suñu koppar yóbbu ko ca 500 000 ñi di chef d'entreprise yi demoon foofu ca palais de la république ngir waxtaan ak président de la république teewaloon fa tamit bépp ëtt taskatu xibaar ci Sénégal ñoo ngi xamle ci bataaxal kontaan nañu lool geste bi nga xamante ne président de la république def na ko